السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki réew mi yépp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. seen mbokk la imam Khadim Ndiaye sëriñ daara nekk secrétaire général rabitatul madaris al qur'ani fi Sénégal, ñu naan ko Ligue des écoles coraniques du Sénégal. may yëkkati ay kàddu jëme ci yéen. kàddu yi nag ab yónneent la bu jógee ci sëriñ Bachiru Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Habib al imam, moom mi nga xam ne moo jiite rabita bi, moo wax ne naa yëkkati kàddu yi jëme ko ci waa rabita bi yëpp, waaye jëme ko ci mboolem association yi nga xam ne association wu alquran la, ak fu ñu mën a nekk ci réew mi, ak kuréel guñ mën a bokk, ak tariqa buñ mën a bokk. ginnaaw boo xamee ne Cheikh Mouhamadunil Muntaqa xafidahullahu wa raa dafa woo Cheikh Ahmad Badawi bu Cheikh Mouhamad Fadel am kàddu yoo xam ne nii jokkalante na ko moom, dénk ko yónni ko lu jëm ci rabita bi, ci lum ca bëggoon a xam ak yum doon laaj ci taxawaayam bi nga xam ne moom lañ ko xamee naka jekk. Cheikh Ahmad al Badawi nag ñëw ci Serigne Bachiru mi jiite rabita bi. Serigne Bachiru jokkoog ñim ci war a jokkool ci teel, ñu waxtaan ba tënkal ko loo xam ne ab taxawaay la, ab gis-gis la, wax ko mu delluwaat ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa. ba mu demee nag lam fa jële moo waral kàddu yi. Cheikh Mouhamadul Muntaqa bi nga xamee ne jottali nañ ko tomb yi nga xam ne moom la doon laaj wala lim bëggoon a xam, ñu tënk ko leeral ko ci anam googee ñu ko joxe, mu taxaw ci taxawaay boo xam ne kàddu yam wax moo di bis ni ki tey rabita bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne kuréeli alquran lañ, buñ ko xool mukk bëtub xalif général, waaye nañ ko xool bëtub benn membre boo xam ne dafa amu carte bokk ci biir mbooloo yooyu. ndax alquran kat mooy léppam, mooy léppi l'islam, mooy léppi jullit ñi, waaye rawatina Cheikh Ahmadul Khadim alquran mooy léppam. kon nag bis ni ki tey nee nañ xam ne taxaw na ngir taxawu mboolem daare alquran yi ak mboolem association alquran yi. loolu nag ci téléphone ak ci ay jokkoo kilifa yi nga xam ne ñoo jiite mboolooy alquran yi, ci ndigal lu ma Cheikh Mouhamadul Bachir wax, noo ngi ci jokkoo ak ñëpp ngir bëgg ñëpp xame ko noonu. sëriñ bi it ku mat a dolli njukkal la, ku mat a sant la, ku mat a ñaanal la, ndax daa mas a taxaw fu mu toll ci wetu rabita bi, ci wetu daaray alquran yëpp, waaye tey nag da cee rawat. ndax sunu gis-gis bu demee ba di ko soxla te manoon lu muy wax rek mu waxal ko boppam, jël ay sañ-sañam, te bu ko jëlee dañuy sukk ànd koog moom, waaye mu dinu woo di laaj lan ngeen soxla ak fu ngeen toll, bañ wax ko ci suñu bopp loo xam ne xamu ko ca woon. loola jàjji mboolem daara yi, mboolem ñëpp ci kàddoom yi nga xam ne teg na ko ci, mooy bis ni ki tey kenn la ci nun, waaye nun itam nag kenn lañ ko jàppe ci nun. bu jàppee boppam kenn ci nun itam nun kenn lañ ko jàppe ci nun. kon nag mbokk yi, lii mooy kàddu yi. waa daara ji bëggati nañ, waa lislaam bi bëggati nañ. kon nag nañ gën a laxasaayu. leneen li ci des nag ci ay jataay ak i waxtaan yi nga xam ne danañ ko séq ak moom ak association daara yépp. amul tariqa buñ mën a bokk, amul kuréel buñ mën a bokk, li feeg association yooyu ci alquran lay yëngu rek, ñooñu ñëpp la sëriñ bi di waxal, tàllal na leen loxo, nekk kenn ci ñoom waaye nekk kenn ci nun. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.